الرحيم والصلاة والسلام على نبي الرحمة محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله تعالى عنه عن صاحب القتم والكتم أبي العباس أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين. mbokk yi fi daje ñoo ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu nuyoo sunu sëriñ sunu wasila Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum ayyadahu llahu wa nasarahu wa raah di ko ndokkale ci bisu maamam bi ak bisu complice bi te mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu di leen nuyu di nuyu suñu mbokk daara yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool di nuyu suñu yaayi daara yi nga xam ne moom lañ jàkkaarlool di nuyu suñu jarbaat yi suñu rak yi suñu doom yi di nuyu tam waa dëkk bi yëpp mu mel ni comme ni ko Hadi Baara waxee moo ci nekk ndax waxtaan bi ñii ñu jàkkaarlool ñooñu ko gën a mën fuuf sang yu tedd rek lañ jàkkaarlool ñu gën ñoo xam li ñuy wax dëgg yàlla waaye lépp teraanga la rek kon su ko defee du gudd xanaa rek ñu dégloo ko xel taatan ne ko xel mu mel ne Oustaz Bara li mu ubbee yàlla xam ne buñ ci yemoon it jóg dem doy na sëkk parce que ci 5 minutes wax na ci xam-xam bu rëy boo xam ne doy na sëkk njàng waaw su ko defee moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu ngi jël xilaafa gi te mooy doon Seydil Hadji Malick ci le 27 juin 1922 ci la doon Seydil Hadji Malick boobu moom mi ngi am fanweeri at ak juróom ci la doon Seydil Hadji Malick nga xam ni kon ndaw la woon mu dajeeg ci weeru bii ñu nekk ci weeru hijriya te mooy ci premier Zulqaada ci la jëloon xilaafa gi su ko defee moom nag waxuma la xilaafa Maodo waaye bu Cheikh la jël ndax xilaafatul uzma de su ko sàkk ci mawaahibu rabbaani yi lay doon yàlla mooy xool kenn rek jox ko xilaafatul uzma waaye nag nomination yi li ñuy nommé pour ki war a doon Cheikh kooku mag ñi ñoo koy proposé kenn ku nekk nag day am candidat Serigne Babacar Sy moom Cheikh Omar Foutiyou moo ko njëkk a proposé pour mu nekk candidat moo tax Serigne Babacar Sy sopp Cheikh Omar Foutiyou waaye moom Serigne Babacar Sy xam nga may bu yemee ci juddu may ka des ndax maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu moo wax na man woy naa Serigne Babacar Sy te judduwuma nee na juddu mooy lan moo tax Serigne Babacar Sy donn na Maodo te juddoogu salilu cheikh
nuuru abihi fiihi wa nuuru abihi wa mursidihi doomu Seydi El Hadji Malick doomu sëriñ ba bi ma gis te mooy Babacar Sy mu ne doon na bàyyam te leeru bàyyam ngi ci moom waxuma la leeru bàyyam waaye leeru maamam sax mi ngi ci moom ka xaali cheikhi wal gadawi wa xaali a'immati diinina wa mujaddidihi muy wax comme li Oustaz Bara wax càllale gi fi mu jaar te mooy ci nijaayam Seydi El Hadji Malick ci Cheikh Omar Foutiyou ci ñooñu mu jaar mu ne waaye nuur boobu leer boobu fu mu jóge mu ne wa utiya min abil abbasi nuuran wa nuur al Mustafa qad yastafihi maanaam Serigne Babacar Sy leer gi mu doon ca Cheikh la jóge moo tax maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax salaasilu siigat min safaai zabarjad ila sayyid al axlaaq yowma ittisaali nee na silsila bi càllal gi ñu ko nase dañu ko suube wurusu zabarjad càllala googu moo ne coow ba ci sangu biddéef bi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax càllala boo xam ne ci yonent bi la jóge jaar ci Cheikh jaar ci Mouhamadin El Ghali jaar ci Cheikh Omar Fouti jaar ci Alfahim Mayoro jaar ci Seydi Hadji Malick kooku moo raw wurusu zabarjad moo tax Serigne Babacar Sy nit la ko nga xam ni dimension kenn ni ko may wax ni xam nga moom di ko Maodo woowee proposé daf ne ko ci charte ñu bañ maa xam ba ma jóge fi waaye bi mu fi jógee la ñëpp xam kuy Serigne Babacar Sy ndax avion boo demee ci aéroport avion bi bu ñu koy placé ci piste bi fi mu war a déparé pour jóg pour naaw benn genre oto bu ndaw moo koy xëcc moom lañ koy lonkale mu xëcc ko ba teg ko ci direction mais bu avion bi yebee ay passagers ba diis ba jóg ba leen tànkam yi waxuma la oto waaye beneen doole boo xam ni ak beneen ay kilo yu nga xam ni lay am ci diisaay mais bu nekkee ci suuf rek du am mais bala koo am rek nekk ci kaw loolu mooy nitu yàlla mooy Serigne Babacar Sy ñoom seen may doo ko xamee ci kaw suuf bala nga koo xam ñu dem ca kaw da ngay xamee seen may moo tax Serigne Babacar Sy nga mën koo woo fu ne mu wuyu la fu ne te kenn ku nekk bu lay feeñu ci gént sa làkk lay wax ak yow moo tax maam Cheikh wax ne jut lii bi xayri xalifatin jut lii bihi wa bi ilmihi wa bi rushdihi aw taybihi Serigne Cheikh ni yàlla tabeel ci man ci gën gi xalifa te mooy Seydi Aboubacar Sy mu defaat beneen takkiit te mooy jut lii bi tabeel ci man yow yàlla mooy may ma Serigne Babacar Sy lan la Serigne Cheikh ñaan ci Serigne Babacar Sy borom mu ne ko bi ilmihi may ma ci xam-xamu Serigne Babacar Sy wa bi rushdihi
may ma ci njubu Serigne Babacar Sy aw tii bi wala boog aw tii bi way bi moo tax mu ne aw tii bi waaye woo tii bi la aw tii bi mu ne wala ci teeyam ak ci sellam mu Serigne Babacar Sy Serigne Cheikh ni laa yaarifu saxalaani awlaa minhu bil ikraami aw bil juhdi fii tarakibihi mu ne laa yaarifu deeful xam as saxalaani ñaari way ndiggi bopp yi te mooy nit ak jinni awlaa ku gën a yey bil ikraami ci teral Serigne Babacar Sy nee na boo doon war nit ak jinne yëpp doo gis koo xam ne yeyoo na teraanga bu raw Serigne Babacar Sy aw bil juhdi fii tarkibihi mu ne walla boog nga sawar ci nangoo ko xam nga maam Cheikh wax na kër jëm ci jamono yu yàgg mu ne am na koo xam ne bu ñu ko nangulee réew mi naat bu ñu ko nangulul réew mi du naat kon maam Cheikh nee na nañu def yitte pour gàttandu Serigne Babacar pour marhaban ko pour wax ay jikkoom te lii ñu def ni ca la ko nee na xiyamul ay jikko la te saada minhu yoo xam ne dafa yéeg jóge ci Serigne Babacar Sy xatta xuwwi na ba fa soppi ko mataran muy ab taw yasuubul xayri min subbubihi maanaam jikko Serigne Babacar Sy dafa yéeg dafa jéggi dayoo jéggi bu tey boo xam ni dafa mujj nekk xiinu yiw di taw mu ne aachat xawaariquhu wa aacha salaaquhu fa tawaazana al ashyaa min tarkibihi Serigne Cheikh nee na xawaariqu Serigne Babacar Sy te mooy ay jëfandikoo ak ay yéwénalam nee na dafay des di dund nee na tegat Serigne Babacar Sy jëfam ak ay waxam tawaazana dafa dëpp xam nga li gën a jafe ci kilifa mooy wax bi sa wax dëpp sa jëf dafa jafe ci kilifa te Serigne Babacar Sy boo gisee wax xam ne dafa dëpp jëfam moo tax mu ne tawaazana al ashyaa min tarkibi góor gi Serigne Babacar Sy lu nem da koo tegale da koo ordonné boo gisee photo yii ñu jàkkaarloo ni mu solo rek nga xam ne léppam da koo teg ci yow man Cheikh ne tallaahi lam yura misluhu fi qawmihi fa salil bisaab shababahu fi shiibihi man Cheikh dafa giñ foofu daf ne tallaahi maa ngi wàcc ci yàlla lam yura deful gis abadan misluhu ku mel ne Serigne Babacar Sy fii qawmihi ci Sénégal fii qawmihi ci ay mbokkam fii qawmihi ci ay nitam maam Cheikh nee na dootuñu gis ku mel ne Serigne Babacar Sy mukk nee na fa salil bisaat laajal jënd bi laajal adduna shababahu ay jeune ay waxambaanem laaj leen fii shiibihi ca bejjaaw bu la neex waaye bu la neexatan fa salil bisaata shababahu laajal jënd bi ndawu Serigne Babacar Sy fi mu nekkee ndaw ba fi mu bejjaawee defu fi dara lu ñam waxu fi dara lu ñam ndax moom rek kat moo sañ a taxaw ne musuma mooy yàlla mukk musuma fen mukk Serigne Cheikh nee na keneen ku ko waxoon ñu fudd sa nit mu ne addu shahadatuhum amaama suratihim
فتعجبوا من حظه ونصيبه nee na addu ñoom ndaw yooyu jooxal nañ shahadatihim seen seede ci Sëriñ Babacar Sy amaama suratihim ci seen kanami kilifa yi fa taajjabu ñu yéem min xazzihi ci cër Sëriñ Babacar Sy aw nasibihi wala li ñu ko ñaagal moom Sëriñ Babacar Sy xatta wa fi l atfali minhu maasiru arafu bi nuurin fiihi qabla xalibihi mu ne ba ci xale yu ndaw yii ñu jàkkaarloo nii tey kenn ku nekk Sëriñ Babacar Sy jeexatal na ci yow ma fu ñu ko xamee fu ñu xamee Sëriñ Babacar Sy ne comme ñun rek ñoo gisul Sëriñ Babacar Sy waxuma la nii te noonu lañ ko soppee Sëriñ Cheikh nag gi la wax ne fu ñu ko xamee mu ne arafu bi nuuri fiihi qabla xalibi nee na xale yëpp xam nañ Sëriñ Babacar Sy laata ñuy namp seen benn ndey lañ xam Sëriñ Babacar Sy loolu li ciy seede mooy Sëriñ Babacar Sy bi mu génnee àdduna dafa am benn xale bu dëkk Dakar boo xam ne papaam da ko daan indi chaque dimanche ci Sëriñ Babacar Sy muy ziar dimanche ba mu ñëwee nag fekk Sëriñ Babacar Sy mu ne ana sama maam ñu wax ko mu ne pàcc keroog la gëj a wax moom xale boobu ba ñibbi waat Dakar boobu dafa ñibbi rek faatu waaw lu ko xamal cofeelu Sëriñ Babacar Sy boobu nekk ci moom la ko lu ko xamal moo tax góor gu tedd gi Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy nay ci moom moo tax mu ni musuma am mukk xarit bu sopp Sëriñ Babacar Sy nee na bokk na ci li may saalit loo nga tuddal ba xarit bu mu am te sopp Sëriñ Babacar Sy waaw te nee na maa ko fi toogal ci bu amul benn tapat waaw moom nag Sëriñ Babacar Sy borom xikma la woon daan na wax ne ana saariq laysa bi saariq wa qad yudii'u anka saariq wa saariqu janbal judran yajri nee na ki naan man maay sàcc bi nee na du sàcc bi de nee na sàcc bi du ko wax loolu wax wolof yu mu daan wax la daan na wax tam ni ànd magi kese dalul xelu Babacar waaye ànd ndawi kese dalul xelu Babacar daan na wax tam ni seen juróom yi na ngeen ko fonk seen diine seen tariqa seen daaira seen métier ak seen yoonu Tiwaawan nee na ëllëg ku gis Malick ngeen gis Malick ku gis Malick ngeen gis Malick ndax diine moo boot tariqa kon fonk sa diine njëkk boo jógee ci sa diine nag nga fonk sa tariqa lu mu laaj rek nga def boo jógee ci sa diine nag sa daayira te muy mustarshidina wal mustarshidaat nga fonk ko boo ci jógee nag sa métier ndax boo amul métier doo mën a lijjanti sa bopp wax mën a di lijjanti keneen ak seen yoonu Tiwaawan mooy gàmmu Tiwaawan wala ziar boo xam ne Sëriñ Moustapha la ñuy fekk yooyu bañ a topp daan na waxtam ci waxam yooyu nee na jàng yàggul ñàkk a jàng moo yàgg daan na waxtam ni ku am ku jafe mu jox la lu jafe danga war a jafe daan na wax itam ni mbëtt for gunóor bokkul ak gunóor for mbëtt yooyu yëpp ay wax daan na wax itam ni
xeeb xànc mu takk sa say daan na wax itam ni xeeb xal mu taal sa tàkk yooyu yëpp daan na ko wax. moom nag pour jeexal moom Serigne Babacar Sy mi ngi jóge ci alam bii muy alamu shahada maanaam mi ngi faatu ci bisu altine le 25 mars comme tey di bisu altine la fi góor gi jóge 1957 mu dajeeg le 21 ci weeru Shaaban mi ngi faatoo ci déegu soxna Asuka xam nga moom lépp da ko niroo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ñu denc ko ci yoon fii nga xam ne fa la jàkkam ji nekk Sëriñ Babacar Sy nag moo fa jiitu jàkk ji fa lañ ko denc soog a tabax jàkk ji jàkk ji maam Cheikh moo ko tabax ba mu koy tabax itam ay difficulté yu rëy la am ñu ne kon jumaa ji du fa jàkk ji du fi am kenn du tabaxal raw du Sëriñ Babacar Sy gouverneur général tubaab la wax ni loolu du ñu ko mën a def tant que amuñu juróom-ñett fukki signature nit yàlla ñeent fukk Sénégal ñeent fukk Mauritanie ñëpp signé ne war a ñoo tabaxal Sëriñ Babacar Sy juma Alaaji Amadou Wade jëmbul bi mu ko déggee dafa ñëw ci Sëriñ Cheikh ne ko ah jàkka ji du am de ndax opposé nañ ci mu ne ko benn charte rek laa lay tegal mu ne ko mos ngaa dégg ñu tàgge la suñu borom mu ne ko ah déedéet loolu de si Malick maa ngi soo ko dégg tey mu ne ko kon buñ la tàggewul suñu borom rek jàkk ji dina am góor ga nga dëkk Tëngéej dama fàtti tur wa ne jant njolloor waxati na ba xëy jàkk ji taxaw moo tax maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu bi ñu dencee góor gi ba guddi jot yëf yi da koo jàpp mënutu koo muñ mu fent mu taalif benn way ne ajaban li yawmin qad ra'aytuka musdalan fi ufratin ajaban li bahri mulhad mu ne Sëriñ Cheikh ne yéemu naa bis ni tey di ma gisee yow Sëriñ Babacar Sy ñu di la dugal ci pax te yéemu na waaye yéemu naa it naka ngay jëlee géej di ko bëgg koo suul ci pax nee na moo tax fa nasiitu xatta alwaajibaat muhayyaman wa abaytu xatta alxaq misla mufannati nee na man Serigne Cheikh damaa mujj fàtte yi ma waroon a def yëpp dama ko mujj fàtte yëpp ndax li ma sonn nee na keroog sax damaa mujj bañ dëgg man Serigne Cheikh te alxaq almawt huwa alxaq dee muy dëgg Serigne Cheikh ne dafa mujj bañ dëgg dafa mujj bañ ne Serigne Babacar Sy jóge wu fi waaye wala mastu jismi bi taxassusi faghtada jismi muzaaba ta'allumin wa tawajjudi nee na damaa mujj su ma laalee sama